jalki ak moy tek sako ndaysan ñom ñaan ñep jugé nañu ci atlo bi la ndaysan boy jalki ndaysan jalki ak boy lay lay la la day dem am du dem wa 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 def na lay lay la la tek sako dal do jalki ko dam jalki dam wala jalki mo dan tek sako tay jalki mo dan mais boy tek sako ku ko dan na nam nga kon tay wa tek sako du ñu leer ndaysan lay lay la la dan na nu seen dom ndaysan chalke gi nonu dina ñew legi waaw dina ñew ndaysan boy mu neex gi ñew ndaysan ko koy chalki xol ko